kii benn jigéen la boo xam ne dafa daal di ëmb dund ci ëmb bi ak diisaayam lu metti ba tax ki nga xam ne moom mooy borom këram Ablaye daat koy dàq génne ko kër gi ci ni nga xam ne moom la ëmb bi diise. jigéen ji nag mi ngi tudd Amara nag doon sëy ak ki nga xamante ne moom mooy Ablaye waaye dëkku village bi ñu nekkoon ki nga xam ne moom mooy Ablaye doon nit koo xamante ne ku ponkal la te am doole lool waaye doon nit koo xamante ne ku bëgg kàddoom la. moom daal fu mu toll doon rëy rëylu ak bëgg nit ñi teg ko fenn nanguwul kenn koo xamante ne dina wax ci moom waaye soxnaam si yii di Amara doon jigéen joo xamante ne ku baax la lool nangu koo sëyal nangoo sonn ci moom lépp loo xam na ne lii la Ablaye bëgg rek ci loolu lay dox waaye taxul nag mu jot li nga xam ne moom mooy ngërëmu Ablaye benn yoon daanaka saa yu nekk ñoom ñaar ci li nga xamante ne moom la ko Ablaye di dunduloo dund gu méttee métti lay doon ci moom du gis dara loo xamante ne Ablaye mi ngi ko koy defal du gis dara loo xamante ne Amara mi moom mi ngi ko koy defal moom Ablaye daf daan xëy ak ci ay diisaayu ëmbam ak ay coonoom mu ànd ak ki nga xam ne moom mooy Ablaye ca tool ya ngir di ko jàppale saa yu ko jàppalee ba mu naaj lool ba nga xam ne taal añ jot na mu daal di ñëw ci kër gi daat koy toggal añ lépp loo xam ne jàpp na ne dina baax ci Ablaye rek mu def ko ngir yóbbaalil ko ca tool ya waaye nag léeg-léeg day ñëw mu xas ko yow fan nga nekkoon ba heure bii nii xam nga ne ni ma sonnee ci tool yi jàppale woo ma dimbali woo ma lu nekk mu koy wax mu doonoon lu metti ci jigéen ji nga xam ne moom mooy Amara lool benn bis Ablaye dem na daal di ñëw fekk ñi nga xam ne ñoom ñooy ay xaritam dañoo ñëwoon ci kër gi di seet ki nga xam ne moom mooy Ablaye waaye tombeek daanaka bi ñu agsee tuuti ki nga xam ne moom mooy Ablaye daal di agsi ci kër gi fekk soxna si daal di leen ni lalal ci ëtt bi ñoom ñëpp ñu daal di toog mu toog di waxtaan ak ñoom waaye kii di Ablaye bi mu ñëwee rek daal di dugg ci kër gi àndut ak li nga xam ne moom mooy sagoom mu daal di jàpp soxna si daat koy wax lu nekk daan ne ko yow ndake ay góor nga may jënd saa yu ma génnee rek ci sama kër gi ndake ay góor nga fi indi di waxtaan ak ñoom ak di làng ak ñoom daat koy xamal ci li nga xamante ne ak diisaayu ëmb bi mu nekk daan ne ko na nga gàddu say bagage génn kër gi foo xam nga daal di fay jëm mu doon lu metti Amara lool mu daal di jooy yu metti ndax xamul fenn fu muy jëm ndax ki nga xam ne moom mooy baayam ak yaayam dundatuñ Ablaye mii rek la xamoon daanaka bi nga xam ne moom lay ndaw ba léegi moom rek la xamoon biñ ko mayee ba léegi mu daal di jël ay bagaasam daal di dem ca peggu dëkk ba am na benn jigéen ju mag joo xam ne dafa dëkkoon foofu noonu mu daal di fay nekk ak ki nga xamante ne moom mooy jigéen ju mag jooju noonu mu daal di wéet lool saa yu nekk muy jooy guddi ak bëccëg ndax nii mu nekkee jigéen ju wér nga xam ne dem na ba ëmb ba diis lool kii di borom këram daal di koy toroxal daal di koy def nii mu daal di doyloo yàlla te daal di muñ waaye kii di Ablaye jamono bi nga xam ne def na jigéen ji loolu rek daanaka dañoo dem tuuti mu daal di tàmbali gën a dund gu metti daanaka dara mënatu ko am mépp mbir moo xam ne rek dugg na ko daanaka dara du ci sotti ba loolu sax jaaxal na ko ndax bi fi Amara nekkee lim daan amakus néew ak dund gi mu daan dund mu neex ci moom lool daanaka fi mu ne nii mënatu cee am dara kii di Amara nag daal di toog foofu nga xamante ne fa la nekkoon ba yàlla dogal mu daal di xëy benn bis rek daal di am doom ji nag daal di doon doom ji góor mu daal di koy tuddee Malick daal di doon xale bu góor bu rafet a rafet muy dund ak moom waaye nag xale bi daal di commencé màgg doon xale boo xam ne dafa teel a am xel lool yaayam tàmbali di ànd ak moom léeg-léeg mu jóge foofu daal di dem ci yeneen dëkk yu sori tàmbali di wisit dëkk yu baree bari ngir gën a am xam-xam mu daal di tàmbali daal di xam lu bari ci àdduna waaye nag dane du wor ki nga xam ne moom mooy maire bi mukk mu nekk ak moom ndax ba muy metti moom rek la daal di gisoon xale bi nag doon ku am xel nga xam ne daanaka dëkk yi wër foofu yépp xel mi da leen a yéem daal di doon koo xamante ne ku am doole la lool am kàttan waaye kii nga xamante ne moom mooy Ablaye yëg na loolu te xam ko te xam na ne coono yi muy dund mu daal di bëgg a dem jëliwaat ki nga xam ne moom mooy Amara
ngir bu ko jëlee doom ji dana mën a ñëw ci kër gi ndax dégg na am xelam ak léppam te it dina koy man di jàppale ci lu bari. bi mu demee waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy Amara mu daal di décider daan ne ko man daal xam naa ne li ma dund ak yow bëgguma caa delluwaat man daal xam naa damay décider ngir toog rek waaye sunu diggante moom doonatul lu mën a nekk. fekk ne kii nga xamante ne moom mooy Amara waxoon na doomam jii di Malick daal koy xamal li nga xam ne moom la dund kër papaam ba tax na kii di Malick daal di jàppal loolu baayam. daanaka bëggut a gis sax ki nga xam ne moom mooy baayam ndax xamal ko na ko ne ko daanaka lu méttee métti moom la fa yaayam daan dund moom la ko yaayam xamaloon ba ni nga xamante ne noonu la ñëwee fii ba tax moom mu juddoo fii. bi mu demee ba gën a nekk mag lool nga xam ne fi mu ne mat na sëkk daal di doon li nga xam ne moom mooy waxambaane Malick yéemoon na ñu bare bari ci xelam ak kàttanam ak ay xalaatam ak ay mbir yu bari yoo xam ne nit ñi seetlu nañ ko ci moom mu yéem ba daanaka dëkk boobu nga xam ne fa la baayam nekkoon nga xam ne daanaka moom ca peggu dëkk ba la dëkkoon dañ ko daal di wax ne ko yow mii lan bëgg a jiital nga nekk fii doon fi sunu buur. mu daal di mujj daal di nangu loolu ñëw nekk ca dëkk boobu nga xamante ne fa la baayam nekkoon ndax gis nañ kàttanam ak taaram ak li nga xamante ne moom mooy xelam mu ñëw ak mbir yu bari yoo xam ne gis nañ ko ci moom mu daal di ñëw daal di dëkk ca dëkk boobu noonu moom ak yaayam daal di mujj doon buuru dëkk ba doon koo xamante ne ku riis la ca dëkk ba. waaye nag kii nga xam ne moom mooy Malick xam na it baayam coono yi muy dund ak lépp nga xam ne su ko neexoon bu nekkee ci moom wala baayam ñëw ci moom lépp loo xam ne baayam doon na ko dund ci ay coono dana daal di jeex waaye nag xalaatul loolu ci àddunaam mukk. waaye histoire bi liñ ci mën a jànge bari na benn biñ ci mën a njëkk a jànge rek mooy bépp jigéen boo xam ne dangaa sonn ngir yàlla te ba ngay sëy yàlla rek moo taxoon nga sonn sunu borom dina la ko fay ndax kii day coono yi mu daj ak li mu dund ak ni nga xamante ne moom la nekke woon ak borom këram di lu baax moom la ko yàlla faye doom ji nga xam ne moom mooy Malick tey. da ngay gis it jigéen ñoo xam ne dañuy nekk ak seeni borom kër nga xam ne sëy rek moo leen tax a jóg ngir toppatoo seen borom kër waaye seen borom kër du xam loolu mukk fekk wanu leen ginnaaw ba sori leen duñ xam ni nga xam ne moom la jigéen ji daan leen taxawoo ak di leen dimbalee. kon tamit ñu ci jànge góor ñu bari war na ni yërëm jigéen ñi te jàppale leen. mën nañ cee jànge it bari na xale yoo xam ne ñi ngi màgg defuñoo seeni waajur dara daanaka di leen bañ duñ leen bëgg a gis lu ci bari seeni yaay ñoo leen di nettali ni nga xamante ne noonu lañ daan dundee ak seen papa. kon soo demee ba am ak li nga xam ne moom mooy gone ki nga xamante ne moom mooy sa soxna wala mu tollu diggante lu mu mën a doon na nga ko sàmm ndax njaboot gi ëllëg lu mat a sóoraale lay doon. bu loolu lépp jàllee ma lay laaj ndax soo nekkoon palaas bii Malick nekk nga xam ne tey teraanga ak lépp dikkal na ko waaye it gis na li yaayam jànkoonteel ba tey jii nii Malick lànk daal di wan ginnaaw baayam ndax lim daan dund ndax yow su boobaa di nga daal di wéy di dimbali sa waajur te jéem a fàtte loolu lépp wala da ngay toog di ko seetaan. ma di la ñaan nga tontu ma ci commentaire yi King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ko teex te na teex ndax tax mu wax dox ba nëx baa ñépp dégg